yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi musu ci seytaane di sant suñu borom di ko jéggalu di julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di ko safoo di ko ñaanal xéewal di sant sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom dali ko gërëm di nuyu kilifa yi fii teew ci jotaay bi yépp di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma mu sëriñ Afee Buso al imaam di suñu nijaay ñu koy siyaare di siyaare waa daayira bu baax a baax ak mbooleem rek ñi nga xam ne teew nañu fii ci jotaay bi di jottali ay ziyaara yoo xam ne day tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii te dolli ko wér dolli ko kattan di sant bu baax daayira bi ci jotaay yu am solo yi nga xam ne miin nañ ko saa bu weeru koor ñëwee ñu di ko taxawee ak mbooleem rek jëf yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci barab bi jëf yi liggéeyal sëriñ bi féete taxawaay boo xam ne mutu yëpp la war ñoom ñu nekkal fi mbokk taalibe yëpp kon loolu ñëpp amel nañu leen ci ak cant di ñaan suñu borom barkel ko te def ko muy liggéey bu ñu nangu. ni ko sëriñ Assane waxee tomb bi ñuy waxtaane mooy ay bind ak ay jàngat yu ñu mën a def jëlee ko ci dunduk Cheikh Khadim radiyallahu anhu wa arda muy waxtaan woo xam ne kon moom lañ wax ne moom la ñu war a waxtaanee muy tomb boo xam ne tomb bu am solo la liñ ci waroon njëkkee sax muy laytaay gi sëriñ Assane ni mu ko tàmbalee daanaka rek xawees naa mën a doyloo loolu muy kon tomb bu am solo boo xam ne am na solo ndax ñi nga xam ne dañoo jiitu ñëw ba jàll moo xam ay yeneen si lañ moo xam ay nit ñu baax di jël ay bind ci seen dund loolu lislaam da koo fonk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan daan na ko nett si léeg-léeg mu nett li ko ay nit ñu baax ba yàgg mu ne ko ulaa'ika allazina hadallah fa bi hudaahum muqtadi ñooñu kat suñ borom ma leen gindi moo leen jubal nag mën ngaa roy ci ñoom kon ñu baax ñu jàlloon ñu jàngat ci seen dund danañu dimbale ci suñu ngir ñu mën a jubbanti suñu maanaam di jàngee ci suñu démb seen démb ñoom di mën a tabax suñu tey ngir joyante suñu ëllëg loolu xam ngeen lislaam alxuraan soññu na ci julli ñu ba tàyyi di leen wax ne leen nañu jàng ci ñi nga xam ne jiitu nañ laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab léeg-léeg mu nekk si leen saa sallam dara ba pare ne ko ñooñu kat seen mbir ni mu demee képp kuy xalaat rek mën na cee jànge laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana ak yu dul yooyu yuy saxal rek ne lislaam saxal na ni nit ñi nga xam ne dañoo jiitu woon nit ñu baax mën nañoo jàngee ci seenu dund ñi nga xam ne seenu mbaax des na it mën nañoo jàngee ci seenu mujj kon lu am solo la tomb bi it am na solo ci waxtu yu ñu ko waxtaane muy jamono yoo xam ne àdduna sépp rek dañoo nekk ci ay crise yu wuute crise yooyu yi ci gën a fës rek mooy crise yoo xam ne crise yu delluwaay crise yu royukaay crise yu kenn ku nekk xam si fan ngay dellu ngir mën a sàmm li nga xam ne mooy tax nga bokk fi nga bokk maanaam li ñuy wax sa identité ku ne li tax nga sàmm ko loolu kuréel yu bari ci àdduna bi du Sénégal dong kuréel yu bari ci àdduna bi rek at yi yëpp dañoo ne ci jafe-jafe yooyu kon indi tomb bu mel nii ñu waxtaane ci loolu dina am solo ci jullit ñi am solo ci taalibe yi ndax ku ne rek li tax mu mën a sàmm identité mooy mu xam mbir mi li mënta ñàkk ngir bokk ci loolu bu ko xamee ci la koy mën a téye ba tax du ci génn maanaam jullit bi li tax ba li nga xam ne bu ko ñàkkee dootu nekk jullit loolu faaw mu xam ko ngir doog a mën a sàmm identité murit bi it faaw mu xam yi koy tee nekk jullit ak yi koy tee nekk murit su leen boolee yooyu lay mën a sàmm ngir ak muritam mu mën ko sàmm kon di waxtaane dunduk sëriñ bi di jëlee bind loolu am solo la ci jamono ju ne waaye rawatina ci jamono ji ñu nekk nag tomb la boo xam ne nag ni ko sëriñ Assane waxee dunduk sëriñ bi lépp ay bind la lépp ay jàngat la moo tax waxtaane ko yomb na jafe na yomb na ndax tomb loo jël ci dundam rek mën nga cee génne ay bind kon loolu dana yomb ci tànn bi jafe-jafe fi muy nekkee rek mooy ban ngay jël ak ban nga dul baax ngay xam ndax bind yi day mujj bari ci sa kanam ba dootoo xam looy jël ak looy baax ni ko sëriñ Assane waxee sëñ bi ci boppam waxal na boppam ne moom ak dund la goo xam ne bu ko suñ borom xéewali bari la ba ne sax dund gi suñ borom da koo boole ci xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri ak yu dul yooyu yi mu wax ci dundam gi ni ko suñu borom defee baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aya ak bay bi suñu Assane wax léegi ci jaawatu lastu ashuku abadan fii kaw nii jaaral ba di ajaban lil kaw nii yooyu yëpp da ciy junj rek wane ne dundam gi moom suñu borom barkeelal na ko defal na ko ci xéewal yu bari yoo xam ne ku ne mën na ca jànge ku ci jàngee di nga ci gisee
màgg suñu borom bi. bu ko defee ni ko suñu asan waxee waxtaan nañu ci ñaari tomb rek lañ koy def. bu njëkk bi mooy ginnaaw ay bind la ñuy jël ci dunduk sëriñ bi dina baax ñu tënk bu gàtt ci dundam googu noonu bu ñu waxee dund gi li ñu ci jublu suñ jugee ci loolu rek li ci des moom mooy ay bind yu ñu mën a jëlee ci dund googu lu ci xaj ci waxtu rek ñu def ko ci. moom ni ngeen ko xamee Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di ku ñu miin koo xam ne mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu des na ko woowee wala dina woowee boppam sax Abdullahi wa Xadim Rasulihi muy garaat ci moom di aw tur ci moom di dàkkantal ci moom. bëri na ay tur yu ñu koy woowee ni ngeen ko xamee Xaadimu Rasul al Abdul Xadim Cheikhul Xadim Sëñ Tuubaa ak yu dul yooyu ci tur yoo xam ne danañ ko koy woowee. suñ borom tànnal ko ay waajur yu baax yoo xam ne ci askan bu baax lañ bokk muy sëñ Mamadou Anta Sali ak Soxna Jaara Buso ñii ay nit ñu jub di ay borom xam-xam di ay nit ñoo xam ne lu jiitu démb ak bëkki démb askan yi ñu bokk ci jub ak jubal rek la ñu leen xamal kon ci askan wu tedd wu mel noonu la ko suñu borom tànnal mu feeñee ci. mu feeñ jamono ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawol soriwul fii xam ngeen maamam bi ñuy wax maam Maaram di ñaareelu maamam moo ko sanc mu feeñ fa jamono ci nisfu Sha'ban ci atum charan 1270 du sori ay 1854 yooyu mu feeñ fa jamono moom sëriñ bi kon ba ni mu génnee àdduna ci njaareem ci weeru Muharram ci atum 1346 muy 1927 nga xam ne bu ñu ko natteekoon ci weeri ati wolof yi nga xam ne ci la daan nattal boppam mën nañ ne dund na lu mat juróom-ñaar fukki at ak juróom dund gu barkeel gu fees dell ak njariñ ak xéewal juróom-ñaar fukki ak juróom yooyu nag fanweer ak ñett yu mujj yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk xam ngeen ci bu tayee ñu génne ko fii bu subaa ñu yóbbu ko fee di ko fontoo di ko foowee fanweer ak ñett yu mujj yëpp rek ci dundam ci seen loxo la ko nekk yóbbu nañ ko Gabon mu def fa juróom-ñaari at ñu indi ko yàggu fi ñu yóbbuwaat ko Mauritanie mu def fa ñeenti at ñu yóbbu ko Jolof mu def fa juróomi at ñu yóbbu ko Njaareem mu def fa fukki at ak juróom-benn ba ni mu wujjee boromam ñëw fii ci Touba. kon ci dund gu metti googu la dund gu xat googu nga xam ne bu réalisé wutoon dara sax des na ko mën a comprendre maanaam des na ko mën a nangul ndax xawtoon a mën a ne muy jëf loo xam ne lu ñuy waxtaanee ëllëg lay doon ci diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab yi waaye yàlla dimbale ko ba diggante boobu mu nekk seen loxo yëpp defu fi lenn loo xam ne lu diine bañ la wala loo xam ne kersa wala mbañum rus dana ko ci jam sëñ bi diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab yëpp suñu borom defal na ko sutura ba deful dara lu ko diine ji yeme bi mu tollee mu doonoon borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamam da koo jaar fi ko ñëpp di jaar bi mu tollee ci jàng buñ delloo ci li suñu Mbàkke bu sa wax ni yaayam sëriñ bu soobee moo ko dalal ginnaaw bi mu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe koo xam ne maam la ci moom wax ko soxna Aswaalo mu jàng ci moom alxuraan bay bëgg a mokkal tafsir génn àdduna mu dellu kër waajuram bu góor suñu Maam Mor Anta Sali fa la àggalee njàngum alxuraanam bi njàng mi àggee mu daal di tàmbali njàngum xam-xam yi diine lislaam yi fiq ak yu aju ci yooyu ba xaw caa sori jàng na ci ñu bëree bëri ginnaaw bi ñu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe ñu jox ko suñ Sàmba Tukulóor Ka koo xam ne moo waajuram bu góor ay doomi ndey lañ mu wéyal di jàng ci moom nee na sax sëñ Mor Anta Sali bàyyi na ko Saalum ñëw Kajoor lu mat at moom mu des ci suñ Sàmba Tukulóor Ka di ko jàng wax nañu ay risaala ak yooyu ci moom la ko jàngee ba ni mu ñëwaatee Kajoor fekk si waajuram di wéy di jàng ci moom jàng na ci ñeneen ñu bari ci dig-digal boobu it ku mel ne Cheikh Mahmoudou Fati ad-Daymani mi nga xam ne am ci waa Mauritanie la bokkoon daan ñëw ci gox boobu wax nañ ne suñu jàngale ci moom rawatina lu jëm ci ay mantiq ak ay balaaxa yu demee ci noonu ku mel ne Xaadima Jaxate Kala sëñ bi jariñu ci moom ci wàllu xam-xam waaye nag nee na moom jàngalu ko ab téere nee na xaadi yóbbu mu ab téere mu dima ko jàngal waaye dama daan bind ay bayit di ko jox mu dima ko toppaatal su toppee jubbanti jox ma ba ni mujjee ne ma nag léegi say bayit mënatuma cee gis ay njuumte léegi daal li ñu seq mooy ngay bind di ma jox may mokkal rek loolu la ñu seq kon foofu la jaar ci xam-xam ba ñi amoon xam-xam te jamono teg moom ñëpp seere ne Sëñ Tuubaa borom xam-xam bu mag la te bu ko kenn seere wutoo nit mbindam mi mu fi baax ku ko yër xam ne kii moom ki bind lii moom borom xam-xam la bu gëstu la bu xóotal gëstu la borom xam-xam la bu ràññee tamit loolu moom suñu borom defal na ko mu doonoon nit koo xam ne it mi ngi feeñ jamono ci askan woo xam ne askanu tasawuf lañ ci tarixa xaadiriyya la ñu bokk mu nekk ci seen biir bi mu demee ba toll ci jël wérdu mu jël al wérdul xaadir yi jëlee ko ci waajuram yeesalaat na ko ci ñeneen nit dox ci doxin woo xam ne sax askan wi mu bokk mën nañ ne moom rek lañ gis mu jox ko yitte jooju dem fu ne di ko fa yeesal fu mu dégg ñu ne am nañ ko fa mu dem yeesu fa wérdu dem ba gànnaar yeesal ko fa waaye silsila xaadiriyya bi mooy moom fi mu jëlee wérdu fi mu jaar ba àgg Cheikh Xaadir Jilaani radiyallaahu anhu loolu lépp di wane solo ak yitte ji nga xam ne joxoon na ko dox ci yoonu yàlla
muy wéy ci noonu ba wax nañu sax jenn jamono yoroon na wird xaadir yi ak tijaan yi ak wird chazili yi lépp di yitte jox rëy yoo xam ne joxoon na ko loolu. doonoon nit ku maandu, ku bëri yërmande, ku woyof, koo xam ne ku dëdd àdduna. xam ngeen jamono ji mu nekk njaareem daanaka Sénégal mën nañu Sëñ Tuubaa mooy ki fi ëppoon doole boobu, ndax ñi ëpp doole ci réew mi ñëpp moo leen yilif. ku yilif maam Cheikh Anta, yilif maam Thierno, yilif sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra Fall, sëñ Issa Diène ak ñi ma tuddut, ñooñu ñëpp ku leen boole yilif réew mi nga nekk yaa fi ëpp doole. te li muy yilif ñooñu it teewut ci ay néegi ñax la dëkk di dund gam amoon démb ak bërki démb rek ngir dëddu àdduna boo xam ne dëddu na ko. bu ngeen xoolee yére mbubbam yi muy sol rek ñi ci mas a gis mbubbam wala ñu gis ci photo bi da ngeen di gis ne yére yi Sëñ Tuubaa yooyu yére yii la rek ay malikaan ak ay perkaal ak yii nii rek yii dong la. ku ko mas a gis sax yi ci ëpp loxo lañ ko ñëwee wëñ la nga xam ne mbubb la daal day fexe ba sol mbubb noonu rek. mbubbum Sëñ Tuubaa kon fekkoon fii ci ñun buñ la ko joxee te waxuñ ne la mbubbam doo ko jël boo xamee ne moom da nga ko jël muy sa taxe àdduna ak àlaxira, waaye boo ko xamul doo ko jël ndax doo ko soxla. foofu la àggoon ci toroxlu, foofu la àggoon ci dëddu àdduna, yore lépp te nanguute te dara, yilif lépp te dara ñoru ko ci. kon nit ku maandu la woon, nit ku dëddu àdduna, nit koo xam ne ku daa jëmmal dëggi lislaam la woon. noonu la wéyee ci yoon wi ba ni ko suñu borom baaxee nag mu am tariixa boppam di loo xam ne lu mag a mag lu rëy rëy loo xam ne mën nga ne mbooleem lu mu doon sàkk rek ci la ko amee. di loo xam ne ci moom lañ ko njëkk a déggee ci gox bi yépp, nit ku ñuul ku jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct am wirdu boppam am tarixa boppam, loolu moom fii fépp ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee, ci moom lañ ko mujjee déggee yi tamit nag. loolu kon di lu rëy loo xam ne suñu borom baaxee na ko booloo taxoon ba Cheikh Sidiya sax bi mu koy woyee rek ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaha hasil xalaa'iqa kullaha mawlaha, ne Sëñ Tuubaa mii daal xéewal la rek loo xam ne suñu borom moo ko baaxee mbindeef yépp. moom noonu la meloon ci nit ñi bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee lu jariñ nit ñi rek ci la nekkoon, daal leen xettali. loolu nag daa ko bind, daa ko wax, daa ko jëfe. kon foofu la jaar ci dund gu barkeel boobu. dund googu nag ci lañ bëgg a jël ay bind ngir ma njëkkanteeg waxtu wi rek. su ko defee ni ma ko waxee woon, bu ñu duggee nag ci tomb bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan mooy ay bind yu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi. ay bind yu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi mën nañ koo xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi ay bind yoo xam ne dañ koy jëlee ci ni suñ borom doxeek moom, suñ borom ni mu jëflanteeg Cheikh Khadim. loolu ay bind gi ci yoo xam ne jullit ñi mën nañ sa jëriñ. beneen xaaj bi nag di ay bind yoo xam ne moom ci aw melokaanam ak aw doxinam moom sëriñ bi ci lañ koy jëlee. bu dee bu njëkk bi muy bind yu ñu mën a jëlee ci ni suñ borom jëflanteeg moom, bi ci jiitu mooy aaya bi suñ borom di wax ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ak fa'aalun lima yurid, ne suñ borom dara tëwu ko te it lu ko neex def. loolu ku jàngat dundu Cheikh Khadim radiyallahu anhu ñaari mbir yooyu day fës lool ci fi ko suñ borom jaarale ba fi mu ko mujjal. ndax ku xool fi mu ko jaarale ñu ngi ko boloon ci ay noonu ni ñu amee woon kattan, te lépp lu ñu xam ci lu ko mën a faat wala lu ko mën a lor ñu di ko def subaa ngoon guddeeg bëccëg, te suñ borom aar ko sàmm ko ba mbiram mujj fi mu mujj. da ngay xam ne li suñ borom waxoon ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ak wax ne fa'aalun limaa yurid, loolu mooy li dëggu ci ni Sëñ Tuubaa ni mu jëflante ak moom. mooy noonu yëpp ànd nañ bëgg koo lor, waaye suñ borom ci kattanam ci coobareem bi nga xam ne lu ko neex mu def ko ci la ko sàmmee ba mu mujj fii. nga xam ne day wax sax moom ne yoonu géej gi yëpp li ko waral mooy suñ borom daa am ñett yu mu ko bëggaloon rek. bëggoon na koo jox daraja ju màgg ci moom, bëggoon na koo def muy liggéeykat bi Yonent bi sallam, bëggoon na koo def mu doon kii xecc li ñoñam. ñett yooyu la ko bëggaloon, te su demutoon du ko mën a am, moo tax mu dem. mu nekk abdullahi xadimu rasulihi, nekk shafiu xawmihi, muy sababu xaybati anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. kon foofu bind a ngi fi ci bépp jullit mu xam ne suñ borom li mu waxoon ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ba léegi jugu ci, mooy suñ borom lu ko neex mu def ko te tëlewu dara. loolu bind la. ñaareel bi ci ni suñ borom jëflante ak moom it des na ci jàngee ne li Alxuraan di wax ne wala aqibatu lil muttaqin, mooy dëgg rek mooy mujj. dëgg rek mooy mujj. ndax Sëñ Tuubaa jëflanteem ak tubaab yi jéggi woon na kenn ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba rek tubaab yi di ko génne. dimension bi weesu woon na lool. day mel ne diggante xëccoo la woon diggante dëgg maam ak neen, tooñ ak maandu, lëndëm ak leer. diggante yooyu ñoo doon xëccoo, ngëm ak kéefar, ngëm ak wetti. nga xam ne mujjoon na jéggi jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci. waaye fi ñu ko jaarale fépp mujj nañ mboolem dañu ko doon bañal, tey jii la gën a yaatu, tey la gën a yëkkatiku, lislaam tey dafa gën a sampe,
yoonu murid gi mu doon woote ñu doon ko tere tey la gën a yaatu ba bokk ci yoon yi gën a rëy ci réew mi ak ci Afrique gépp mbirum sëñ bi tey la gën a yëkkati tey lañ ko gën a fonk tey lañ ko gën a bëgg te loolu donc lañ ko doon bañal xam ne kon loolu day wane rek ne dëgg lu mu yàgg-yàgg rek mooy mujj wala aqibatu lil muttaqin li suñu borom wax ne wa inna jundana lahumul ghalibun lu mu yàgg-yàgg rek ñi ne ci dëgg ñooy mujjee ndam li moo tax biñ koy indi moom sëñ bi jaareem sax muy wax ñaari bay yooyu ne kat ñi ngi may indi fii yaakaar ne dañ may yàqal fekk xamuñ ne suñu borom daf ma ci defaral ne ñëw gi ñu may indi jaareem nag suñ xamoon li ma ci jëlee danañ ma ko soxale ba duñ ma fi indi daan ne ndax ñoom ñaar yi lañ ciy jëlee buñ fi ñëwee seen mbir da ciy jeexe dañ ciy loro man nag ñaar yi laa ci jëlee mooy sama mbir da ciy sax ba faaw te suñu borom daf ma ciy tarale muy raamu masiri ila jubal la daa rachachin law aayanu sirra ma fi sayri maa raamu fa sayru mawtun liman qad naazan wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu ne moom ibqa ak ikram la ci jële suñu borom da ciy saxal mbiram muy wéy ba faaw da ko ciy taralit te loolu bi mu ñëwee njaareem ni mbiram yëkkatikuwaatee loolu ñëpp teg nañ ci seen bët loolu di wane ne kon li suñu borom waxoon ne wala aqibatu lil muttaqin loolu it lu fës ci dunduk sëriñ bi la mooy lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj dees na ci jàngee li suñu borom wax ne inna allaha la yudi'u ajral muhsinin mooy ku jëf yàlla fay la ku jëf rek suñu borom dina la fay ndax sëñ bi lim daj lépp ci ay coono muñ ko yemut ci muñ ko waaye sant ci suñu borom gërëm ko ci lim ko teg xam ne moo ko teg te xam ne daa am lu mu ko namal moo tax mu jox ko loolu moo tax mu sax rek ci boromam ba suñu borom ni mu ñëwee indi fay gi mu ko fay mooy li ñuy wax ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu maanaam képp ku nekkal yàlla rek faw yàlla nekkal la wax nañ ne sax Cheikh Rafal daan na ko firi ne man kaana li kumu rek kaana kooku lahu waaw ku ko nekkal rek kooku dana la nekkal daan ne kon rawatina bu yàlla suñu borom mi nga xam ne nag moom moo gën a tabe moo gën a baax moo gën a maandu loolu it fes na loolu ci ni suñu borom jëflantee ak moom noonam yii nga xam ne ñoom la dajaloo nit ñu doon ko moo xam ay sénégalais lañ moo xam ay africain moo xam ay tubaab wala naar ñi ko ci doon dëngee fiñ mujj seenu mujj feeñee nag li suñu borom di wax ne fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin mooy kuy tooñ faaw dina am bés kuy tooñ du mucc te kuy tooñ faaw dina am bés te sëñ bi bu ñu toppee mbooleem ñun jëflante loon donte genn bëccëg lañ ko mas a tooñ génn ñu kaw suuf jógewuñ ci kaw suuf loolu na suñu borom toroxal na fii ci kaw suuf laata ñu fi doog a jóge ñëpp suñ bay géey si li dajale na ci ab téere boo xam ne ci tubaab la ko bind am na yeneen mbokk ci dajale leneen tuddee ko fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin xëy na balaa yàgg dina génn loolu lépp di wane ne sëñ bi waa mboolem ku ko mas a dënge suñu borom mën na la ko fii ci kaw suuf laata nga fi jóge loolu nag am na ay bind yu ñu ci mën a jàngee ñun mën nañ cee jàngee ne kat ndax boo xoolee sénégalais yi nga xam ne ñoo doon jaxase sëñ bi ak tubaab bi ñi ci ëpp ci ñoom mbir mi ngi déparé woon ci fiiraange rek ak coxor ak ñaan teewuñu seen xol jéemu ñoom moom seen bopp ba mu yóbbee leen ñu jóg def ay acte jóg dem ci tubaab bi jaxase leen ak sëriñ bi loolu xam nañ ci ay nit yu bari yoo xam ne ñoo tudd ay tur xam ne dëkk ñëpp ñoo xam ne mbir mi bi ñuy départ gisoon nañ suñu benn mbooloo ni ñu xaw koo fiire rek dem nañ mujj nag ba mënatuñoo tee seen bopp ñuy ruuxale diggante ak tubaab bi kon loolu bind gi ci ne ab jullit war naa wattandiku képp kàttanam lépp lu jëm ci coxor wala kiñaan wala fiiraange ndax da koy yóbbee ay musiba bu ko muy tuut wala ayaasu billah tubaab yi it bi jaxasekat yi ñëwee wax leen loolu buñ teeyoo duñ dal ci ko sëñ bi ndax kon danañ xam ne mboolem liñ leen doon wax dana jaxase moom du dëgg waaye ñàkk a teey gi it moo leen yóbbee ñoom it ñu daal di doxee niñ doxee kon loolu bind gi ci ne li Alxuraan waxoon ne yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu su benn waay ñëwee rek jox leen xibaar bala ngeen a def benn acte bala ngeen a wax jël benn position na ngeen gëstu ba xam ne lii kat dëgg la te nii la demee te dinañ faral di am nag bëri na ay girawaale yu am yu léegi ci àdduna si yëpp réew moo mën a dem yoo xam ne ci ay demale ak ay fekkale rek ci lay jóge buñ ko toppee ba ci biir ay rumeur rek lay doon comme ni ñu koy waxee noonu kon ñooñu it fi ñu mujjee tooñkay yi war nañ cee jàngate ci xam ne kuy tooñ moom faaw dina am bés bi may mujjee ci ni sëñ bi jëflanteeg ni suñu borom jëflanteeg moom rek mooy li suñu borom di wax ne sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra mooy daal képp ku bëgg teraanga faaw di nga nangoo sonn suñu borom noonu moom mooy ni muy jëflante ak jaamam ñëpp ngay jullit ngay leneen ku sonn gis résultat bi fii ci àdduna àllaaxira moom boo dem jullit boo jaamoo boo àggee fekk ko fa mooy li sëñ bi di wax rek ne wa'lam bi anna al-majda laa yunaalu illaa bi qadril kaddi fii maa xaalu ne kat teraanga doo ci am lu dul lu toll ne la nga ci daj ci ak coono rek lu toll noonu da nga ci am moo tax sax moom junj loolu ci mbiram wane ne kat nabbahtukum maana ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada maa ngi leen di xamal ne kat daj naa coono yu méttee métti laata may am ngërëm sax li nga xam ne am naa ko
waxaan ne feneen sax ne nabaxtukum maan ala katin bada lii xam la an akuna baxran musbida maa ngi leen di xamal ne kat dañ naa coono yu méttee nekk si tatar laata may mujj mel ni ma mel doon géej gu duusu rek ci ay xéwal loolu lépp di wane ne jullit bi dafa war a jaral maanaam dafa war a xam ne teraangay àdduna ak teraangay àllaxira teraangay àdduna liggéey koy maye teraangay àllaxira jaamu yàlla moo koy may maanaam ku bëgg a tedd faaw nga nangoo sonn kon loolu ay bind la yoo xam ne mën nañ koo jëlee mu juróom yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci ni nga xam ne suñu borom jëflante na ko ak Cheikh Khadim radiyallahu anhu beneen ñaareelu xaaj bi ay bind la yoo xam ne nag moom day jógee rek ci doxin mi nga xam ne moom sëriñ bi moom la dox ni mu doxe muy ay jikkoom muy ay meloom muy ni mu doon doxe yooyu moom yii may bëgg a wax moom yuñ mën a roy la du ay xarbaax du ay kéemtaan waaye yuñ mën a roy la moom yuñ mën a roy la bokkut ak jëlub der julli ci géej géej yooyu bokkut ak yooyu yii moom yuñ mën a roy la ci képp ku ko bëgg bu ko defee mën nañ cee am ñeent yu bokkut yu jëm ci wàllu diine xam-xam yu jëm ci wàllu jikko yu jëm ci wàllu kilifteef ak ñi ñuy lif ak nag yu jëm ci wàllu rek suñu biir jëflante bi bu dee xaaj bu njëkk bi muy lu jëm ci wàllu diine ak xam-xam bind bu jiitu buñ ci mën a jàngate mooy Seexul Xadiim ku xool dundam gépp gis ni kii ak jullit la bu fonk jaamu yàlla fonk jaamu yàlla mooy bind bu njëkk bu ñu war a jël ci ak dundam fonk jaamu yàlla jël boo ne jaamu yàlla jëlal naa farata yi waaye sunna yeeg ya ca aju fonk koor yi gàtt nañ fonk naafile yi gis ngeen sëñ Basiru sax wax na ci meneen baaxil xadim ne sëñ bi daan na julli juróom-benn rakka wala ñaari rakka ginnaaw timis yoo xam ne Baqara ak Aali Imraan nga ciy tari bisu set amul jëlal ci loolu bokkut ak yeneen nawaafil yeeg tahajjud yi muy def ak yooyu di wane ne kon jullit bi war naa xam li ko fi indi te ba ko fi te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kër gi lu mu bari yëngu yi lu mu bari yitte ji ñu fi indi woon te baju fi mooy sàkk ngërëmul yàlla te mënee su ko sàkk ko ci lu dul jaamu yàlla ñaareel bi mooy ab bind bu ñu mën a jël ci loolu ñuy sàkk xam-xam lay gën a yitteel mooy nangoo tegoo ay coono ngir sàkk xam-xam maanaam Sëñ Tuubaa bi muy sàkk xam-xam da cee sonn ay coono yu méttee métti am na ñaari xista yu yéen yu ci nekk li ne ñaari téere yi mu njëkk a jëndal boppam nga xam ne moo ko jënd moomal ko boppam ci xaalisam nee na téere bi mu njëkk a jënd moom ko mooy téere imam Ghazali bi ñuy wax Bidaayatul Hidaaya nee na téere bi boobu ma nga ci Saalum toll ci njàng am njàngam sax soreegul yenn sori yi benn naar gànnaar di ko jaay ne ko benn dërëm la koy jaayee nee na waaye yoruma njëg gi nag yoruma njëg gi ma ne ko yoruma ko de waaye jaral na ma ko léegi da ngay ñëw ñu ànd fu mu lijjanti ko rek ma jox la dërëm bi te jël téere bi nee na mu ne ma waaw nañ dem sëñ bi nee na nag man sama aada da cee bokkoon du ma laaj kenn xaalis bu ma ñëwee fenn daal dinaa ñëw rek bu dem jotee ma dem buñ ma joxee baax na suñ ma joxutoon du ma laaj kenn ndax xam ngeen laaj rek dafa baaxut laaj moom yàlla rek moo ci mata laaj pour yàlla boo ko dee laaj ba nga mujj sopp yàlla bu mu sant yu gàtt yooyu nag loolu sëñ bi nee na bi ñu ñëwee ñu dem ci kenn koo xam ne ak taalibe la woon ci si moron sëli ko yore bitig di jaay maanaam taalibe doon na jàngee ci moom daal nee na bi ñu ñëwee maanaam naar bi ñu nuyu ko nee na waa ji bi ma nuyoo rek dafa tàggoog sa goog mer daal may xëcc yóbbu ma ci ginnaaw ne ma lii nga sol nee na yére yi ma sol xaw naa màgg daal mu ne ma yow doomi kilifa sa bàyyi sa waajur ni nga fi mel ni mu toll nangam ngay sol li waroo sol li nee na daal di génn mbubb yóbbu ma ci ginnaaw ne ma sol ko te summi mi nga sol sëñ bi nee na ma jël rek daal di sol summi mi ma soloon moom lem ko teg ko ci yoonam fa ma jaar bi may ñibbi daal demaat ñu toog ba ñibbi jot mag naar bi ñu dem bi ñu demee ba ci yoonam mu jëlaat mbubb moom amoon mbubb mu xottu ko moom soloon daal ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mu bees mi ma jël téere bi naar bi ne ko bu ma ci jotee yaa moom tee def mu summi jox ko sol mbubb mu xottu ko moom soloon téere boobu nee na mooy bi mu njëkk a jënd ci kaw suuf nga xam ne ci mbubb la ko jëndee mbubb muy Bidaayatul Hidaaya téere boobu nee na bi mu demee ba ci kanam ba am njàngam sori moom la mujj taalif tuddee ko Mulayyinu Sudur téere boobu noonu ba mu njëkkoon a jënd xam nga ne Mulayyinu Sudur moom la yeesaa tuddee ko Mulayyinu Sudur bu nekk gànnaar nee na ñaareelu téere bi moom it mooy téere Fathul Aqfal bu Sharh Laamiyatul Af'aal nee na loolu Kajoor lay doon xam naa nee na boobu benn naar ko di leen ko jaay ci ñetti dërëm mu wax la ma waxoon ko njëkk rek ne ko nañ dem ma lijjanti ko nee na mi ngi ànd moom ak maam Thierno ak sëñ Masamba Diop Sam nee na ñu wër nangami dëkk gox yi leen wër yëpp wax dëgg amuñu ñetti dërëm yi ñu ñibbisiwaat ak loxoy neen ba naar bi xaw na koo tooñ sax nag waaye bi ñibbisee far suñ borom yombal mbir moom jot ci téere bi nga xam ne ñetti dërëm yooyu rek laata ma ko jox nee na wër na nangami dëkk amu ci sëñ Modou Diop Masamba nettali na ko ne sëñ bi fekk na leen jaay bis ñu toog ci benn jotaay moom sëñ Modou Massamba ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Moustapha nee na sëñ bi tegal leen dab toog na ci seen wet ba yàgg mu mel ne ku xaw a kii ak ñoom ne leen di am na bis
bàyyi kii joxoñ sëñ Modou Moussa nee na ànd naag bàyyi kii joxoñ sëñ Modou Awa Balla ak bàyyi kee muy sëñ Modou Massamba nee na ñoom ñett ñu ànd di wër bëgg ñetti dërëm ñu wër nangami dëkk te mënuñu ko am ne leen loola nu mu demee tey jii nii te sëñ Modou Diom nee na jamono bi mu koy wax ñun dañoo seex ba soxlawuñu sax suñu waajur li ñu yor ñoom seex nañ ci kanamu sëñ bi nee na mun leen gis ngeen nii mbirum suñu borom ni mel nee na ñu seen ñetti bàyyi àndoon nañ bis bëgg ñetti dërëm mu tëleenti ci nga xam ne kon coono yooyu yëpp da ko doon toggoo ngir xam-xam kon loolu it bind ngi ci ñi toll ci sàkk xam-xam ci ñu xam ne dañoo war a nangoo sonn ngir xam-xam mooy la ma waxoon maam Thierno ci kunkaati man rek ba mu jeex kon kuy toll ci sàkk xam-xam rawatina jamono ji nga xam ne luxe bi dafa bari téléphone yu cher yi yére yu cher yi yooyu yëpp luy fëkk jàngkat bi la jàngkat bi moom dafa war a xam ne rek daa am lu ko tax a jóg mooy sàkk xam-xam bu dee wërsëgam mu bàyyi ko ci loxol suñu borom is rabbuna mutakaffil rizqa allazi yata'allam loolu lu wér la beneen bi ci toppit mooy bind buñ mën a jëlee ci ñi nga xam ne ñoom jàng nañ ba noppi wala boog jàng nañ ba sori mooy nag ñuy dundal xam-xam sëñ bi mu sàkkoo xam-xam ba noppi yemut ci am xam-xam noonu rek di jàngale waaye dafa dundal xam-xam ni mu ko dundalee mooy dafa taalif waaw nit bu sàkkoo xam-xam ba noppi bokk na ci fi ko aw askanam di gën a xaar mooy mu dundal xam-xam fi mu ne mu ubbi ay daara di jàngale waaye mu taalif te taalifam yu bari yi ngeen xam ne diwaanu ulumu diine rek dajale nañ ci lu mat ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay mbind ci ay téere xam-xam bokkut ak min wasaaya bi nga xam ne Rawdu Rayaahiin génne woon nañ ko bokkut ak min xikam bi Rawdu Rayaahiin génne woon bokkut ak min fatawa bi nga xam ne Sëñ Abdou Khadim Bousso bi moo ko génne yooyu yëpp ay mbind xam-xam la yoo xam ne Sëñ Tuubaa fi la ko ba loolu moom bind ngi ci ne kon ñiy sàkk xam-xam it buñ sàkkoo xam-xam ba sori war nañoo góorgóorlu ci dundal xam-xam mën nañoo jëlee bind it ci dunduk sëriñ bi ci ak ubbiku goo xam ne day ànd ak yeewu ubbiku ci ñëpp waaye goo xam ne nag yeewu da ciy ànd yeewu mooy mën ngaa jël ci ñëpp waaye da ngay segg bu ñëwee nag ku xool ci misaal lu mel ne Masaalikul Jinaan xam ngeen sëñ bi mu koy taalif dellu na ci borom xam-xam yu bari imam Ghazali sëñ bi da ko fonk di dellu ci moom bu bari ba ne sax borom xam-xam bu ne su ma jëlee ci moom dinaa ne xaala diw su ma nee xaala dina wax turam daane ba mu des imam Ghazali su ma nee xaala rek moom laa bëgg a wax ndax li may jël ci li mu jël ci moom dana bari waaye teewut li mu koy fonk di jël ci moom dafa am rek wet gu mu ko soxla mooy li nga ñoom soxla loolu rek la jël ci imam Ghazali maanaam imam Ghazali li xam-xam bi bari di bind ci falsafa maqasidul falasifa taxaafudul falasifa ak beneen téere bu ndaw bi al-munqiz min ad-dalal yooyu yëpp da ko faa bax dem jël li mu soxla ci Ihya Ulumuddin indi ko xëy na léeg-léeg mu laaj si xut ya indi ko dugal ko ci Masaalikul Jinaan ndax ñi muy taalifal ñoom lii lañ soxla lu jëm ca falsafa xam-xam fu muy jóge ci xel yi lay jóge wala ci cër yi wala ci fan la nekk yooyu yitteelu ko moo tax da ko faa bax doonu ne dafa baaxoon waaye ñii muy wutal soxlawuñ ko moo tax loolu it jàngkat yi baax na ci lool ñuy bàyyi xel seenu askan mooy lu ñuy jëggaani di ko indi na doon lu dëppoog li ñu fi soxla fii ci barab bi ndax loolu rek ay mbëkkante lay indi ndax ku jëggaani ay xel rek da ngay indaale ay jikko yu bees ay jikko yu bokk ak yi ñu fi xamoon loolu it bind la bu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi waaye it bañ a sànq sa dund bañ a sànq sa dund fonk sa waxtu dund gépp nga fexe ba lépp nga feesal ko dellu ci njëriñ xam ngeen ne sëñ bi mu feeñee ba ni mu génnee àdduna dund bi lépp lu barkeel la amul wenn waxtu ci ak dundam moo xam dafa neen du suba du ngoon du bëccëg du guddi waxtu yëpp da koo dundal ba mu fees dell ak ay njëriñ nga xam ne loolu sëñ Basiir di wax naan fa layluhu nahaar wa nahaaruhu nuur maa lil axyaar fi zamanihi nasiib innamaa huwa li rabbihi tabaaraka wa taala ne sëñ bi guddeem yëpp ay bëccëg la bëccëgam yëpp leer la ay caaxaan amul place ci dunduk Seex Xaadim radiyallaahu anhu lépp suñu borom la ko jagleel loolu moo ko may jëf yu mag yi mu jëf ak ngeen ko teree def xam ngeen ne sëñ bi tàmbali naa taalif te amul ñaar fukki at xam nañ ay bind sëñ Tuubaa yoo xam ne bi mu koy bind amagul ñaar fukki at loolu yitte la ju kawe yoonu murid bii li muy rëy ñu koy wane ci fanweeri at la toll fanweeri at ci la toll fanweeri at mooy ñi feeñoon jamono 93 bi muy woote yoonu murid foofu la toll Masaalikul Jinaan li muy rëy ci fanweeri at ak ñaar la ko bind Daaru Salaam ci ay fanweeri at ak ñeent la ko taalif Touba gi fanweeri at ak juróom-benn ci la ko taalif bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu ci géej gi ci ñeent fukki at ak ñett ci la toll doonul góor gu màggat lañ jëloon noonu déedéet te boobu fekkoon na yii ñu ko toppee moom mu def yëpp ba noppi Sëñ Tuubaa bi ñu koy yóbbu ci géej gi fekk na mu sañc ay dëkk seexal ay nit samp ay jëwriñ xetti la ay ñu dul jeex samp ay daara yooyu defoon na ko doo ko dem ci géej gi nga xam ne loolu lépp ci ñeent fukki at yooyu la ko def te fi mu ne nii jamono ji ñu loolu ku am ñeent fukki at sax daanaka defu dara wala koo laaj lu mu def maanaam ki gën a jàmbaar da lay wax tabax naa kër wala am naa oto loolu du dara de ndax ku faatu tey bu suwaa ñu miraas ko loolu bokk ak réalisation
kenn ku nekk ci ñun rek bu ko neexee mu laaj boppam moom bi mu juddoo ak léegi lan la jëfal lislaam. kenn ku nekk ci ñun fi ñëpp mën naa xalaat bi mu feeñee jamono ak tey lan la fi jëfal lislaam. ku sa xel demut ci dara lu leer rek xamal ne jëfa ko dara moom, ndax kër moom taxul ñuy wax, oto taxul ñuy wax, yooyu moom wërsëg la ñëpp ci bokk yam, ndax ñi di julli sax am nañ. Sëñ Tuubaa bi fi Sëñ Mor Anta Sali xëyee jóge moom bu génnoon àdduna ci ngoon googu maanaam bu woote wutoon yoonu murit tam moom liggéeyal na lislaam moom. Sëñ Tuubaa moom liggéeyal na lislaam laata muy woote yoonu murit mooy ak dundam dara neenu ci. kon loolu bind a ngi ci ne nit ki war naa fexe ba bañ a sànq ak dundam te fonk waxtoom bu baax a baax. ñaareel bi ay bind yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci wàllu jikko ak melokaan. bu njëkk bi mooy njariñul gëm yàlla ak doyloo ko njariñ li mu am ci ab jullit. ndax sëñ bi dundam gi yépp day wane jaam bu wakkeelu ci boromam, ngëm yàlla gu mat sëkk moom la jóge woon ngànnaayoo wakkeelu ci suñu borom, doyloo ko, xoolul benn mbindeef, du jàmbat kenn, rafet njort ci boromam, sàmmoonte teg gi ñuy war diggante ma borom ci lépp lu mu dogal mu neex ko. bi mu demee ba am loolu ci la am pas-pas, am yëg-yëg, fas ci xolam, gëm ci lu wér ci ne njariñ ak lor ci suñu borom dong lay jóge. jugewul ci ñu weex ñi, jugewul ci ñu ñuul ñi, jugewul ci ñu baax ñi, jugewul ci ñu baaxut, jugewul ci soppe yi, jugewul ci ñi nga xam ne ay noonu lañ. moo tax mu doon wax man zanna ghayra llaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. képp ku yaakaar ne am na kenn ku mën a jëriñ wala mu mën a lor ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kooku àdduna ak alaaxira ci coono lay dëkk. moo tax bi mu amee pas-pas boobu nag moom ci boromam, digganteem ak boromam doyloo ko ci lu wér, moo tax mu mujj amul mel ni mbindeef moo xam ne mu ne amul mel ni mbindeef muy ragal lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. amul mel ni mbindeef moo xam ne daal maa ngi ragal ci moom lor ndax jël naa sama lépp teg ko ci loxol suñu borom. bu ngeen xoolee bëgg na loolu ay jëf yu mu jëf yuy wane wakkilu gu mu wakkilu ci borom. wax na ne keroog bi mu nekkee Ndar ñu koy bëgg a yóbbu ci géej te demagut fanweeri fan ak nangam yooyu mu fa def, nee na toll na ay jamono mag yi njàmbur yi kilifa yi am ñu fa ñëw ci moom ne ko kat dañoo bëggoon nga may ñu wax ak tubaab yi tin la ci ñoom, ñaan leen daal nag wax dëgg ñun xam nañ li nga mel, ñaan leen ngir ñu bala bañ laa génn dëkk bi. wax a wax seen wax yu rafet ba pare nee na ma sant leen ne leen nag xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al-aslahu li. nee na ma ne leen sant naa leen gërëm naa leen waaye nag bàyyi leen maag suñu borom rek, suñu borom moo ma gën a yërëm ci yéen te moo gën a xam li gën ci man, kon génn leen ci. roy ko Seydina Ibrahim te la ko malaayka yi waxoon mu ne leen suñu borom xam ne maa ngi fi rek doy na ma sëkk. boobu sëñ bi lu bu ne woon waaw rek lu génn ndax ñun dañu ko lijjanti, mu ne leen génn leen ci rek waaye wax suñu borom. loolu wakiilu gu mat sëkk bu mu am diggante ma boromam rek moo ko may te dañu ci loolu. gis ngeen ba keroog bi muy génn Daaru Manaan te kenn ci seex si xaaju ci kanamam ne ko may ñu rek jox ñu ndigal dimbali ñu. tubaab yi moom balañ dafay génne ñii lay jël si danañ leen faat ñoom ñëpp wala ñun ñu faat ñu bañ jeex ñun, waaye yow booy génn doo ñu fi baax. nee na sëñ bi ne leen sëñ Basiir ne leen sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah. ne leen lii ma ne soxlawuma ci ab xarit, ragaluma ci am noonu, te sama mbir ci loxo suñu borom képp la nekk. te sëñ Basiir nee na boobu murid ni ñu toll néewuñu doole, buñ songoo woon ak gaa yi dana metti, waaye murid néewuñu doole boobu. waaye sëñ bi ne leen bu ci kenn dugg, moom naka jekk liggéey bi bàyyi leen mag suñu borom rek lay wax, mës na nangu kenn dugg ci. moo tax Cheikh Sidiye sax bi mu koy tàgg gis ngeen bi mu koy tàgg ci xasida googu am Cheikh Ahmadu ni'matun awlaha da koy ne sëñ bi daal xéewal la bu suñu borom baaxee mbindeef yëpp. wax nañ ne xasida googu indi woon am na ku ko doon jàng ci wetu sëñ bi di jàng bay di sëñ bi di déglu muy jàng di tari ba mu agsee ci bay di mu naan yarda isa jalasat umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. nekkat moom lépp lu xew da koy gërëm da ciy bëgg ndax day xam ne suñu borom a ko dogal. wax nañ ne sëñ bi ñu jàngee bay di woowu dafa wax ne alaana madaxanaa daane waa mi ngi may doog a tàgg nag nga xam ne li mu wax ci ne xéwalu suñu borom laa ak yooyu yëpp waxu dara, waaye bi mu ne ku nangu lu suñu borom dogal la rek yëg na ne tàgg na ko léegi. mooy ab jullit day nangu dogal suñu borom tey day wakkilu ci moom. kon loolu bind la bu ñu mën a jëlee ci ak dundam ci ne kat gëm yàlla ak wakkilu ci moom lu am njariñ la ci dundu jullit bi. bokk na ci it yiñ ci mën a jàngee ci ak dundam mooy uluwul himma, mooy yitte ju kawe, njariñ li nga xam ne am na ko ci ab jullit. yitte ju kawe mooy lépp looy bëgg ci lu baax nga bëgg la ca féete kaw,
la ca gën a kawe rek. xam ngeen ni sëñ bi léppam loolu la bi mu ñëwee dafa jël ba tam teg ko ci ne li mu bëgg a nekk mooy abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ñëwee mënoon naa jaar rek ci yoon wi baaxoon a jaar nekkub sëriñ yii fi ay am ñu muy jàngal waaye def ko daa xool lu gën a kawe loolu mooy li mu bëgg a doon mooy abdullahi wa xadimu rasulihi daj ci lu ne. loolu moo ko génne fii moo ko yóbbu Gabon moo ko teqalee ki njabootam moo ko def lépp ba ni ko suñu borom mujjee baaxee ko mu am loolu noonu ba mu mën a yëkkati loo xam ne nazaani minal walal baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim ba ni ko ni mu waxee ne suñu borom seppi na ko ci mbindee fi ber ko fële te it képp ku ci am tawfeex xamal na la ne kii moom mooy al abdul xadim muy li ko taxoon jóg mu yitte ju kawe jooju ndax bu mu ñëwee yitteem ju kawe fépp da ciy fes gis ngeen loolu si Abdullah di nettali ci bi sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xam ngeen ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ci tasawuf ne jullit bi bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran ci lu dul ay nelaw mooy seetaan mënatu koo yàqal ci dundam mucc na ci seetaan doo ko yàqal waaye kon mënoon naa doy loolu ndax sëñ fi mu bokk moom lañ fi njëkk a dégg ku am loolu askan bi mu bokk te askan bu baax lañ ku ci am loolu ci moom lañ ko njëkk a dégg waaye bi mu gisee loolu doy ko daa mel ne da ko yokk aw maax li ko sëñ ba suddi waxee si minan mu wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko li mu bëgg mooy bokk ci ñii ànd ak moom muy ahlu badr ñu wax ko la cay tegeel lii kat ku mas a toll fi nga toll mas na koo bëgg waaye bu ñu ko waxee li ko koy may da ciy génn ndax nanga bi natt lañ lay teg te boo delloo ginnaaw lu toll ne tarfatal ayn da ngay ñàkk li nga amoon lépp waaye ci tëju kawe yi mu ne moom de bind du ruugi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye bu ñu ko mënee garantir ruugi moom jomam attan na ko bu ñu ko mënee garantir ruugi moom jomam attan na loolu mooy yitte ju kawe dëgg-dëgg mu siñeente ak yéen te loolu mu dox ci loolu ci la daj lim daj lépp xam ngeen loolu koor gi la ci korite gi ci la génn dem Mbàkke Baari ci safar ga lañ ko fi jëlee yóbbu ko ci géej gi del si waatu Tuubaa moom loolu keroog dañu gisee coono yooyu yëpp mu daj ba suñ borom mujj ko fay nag mu ne addani Allaahu min ahli badri loolu mu signé woon yéen sallam mu mujj suñu borom defal ko ko ginnaaw bi mu ci doxee kon loolu lépp day fësal rek ne yitte ju kawe lu mënta ñàkk ci jullit la sëriñ bi du bëgg lu tuuti lu ne rek la ci gën a kawe lay bëgg bi mu ñëwee dafa fekkoon ñuy wax alfadlu lil mutaqaddimi wala maa ahsaha ilmu man taqaddama ne daal rek ngëneel li ñuy jiitu yóbbu nañ ko moom bi mu ñëwee mu ne déedéet ngëneel ci loxol yàlla képp la nekk jagleelu ko benn génération bàyyi beneen jagleelu ko wenn xeet bàyyi weneen ci loxol suñu borom la ne te suñu borom amul démb ak tey ak suba moom tant ci ñun la am waaye suñu borom amul loolu mu xam ne moom li jullit bi war a jàpp mooy ngëneel ci loxol yàlla la nekk te ku ko sàkk mu jox la ko mu nekkoon ci tarixa xaadiriya xëy bi mu gisee Yonent sallam daal ne daal mbir yi ni mu ko gisee moom ñii nga xam ne ci Yonent sallam la ñuy jëlee moom foofu la bëgg a jëlee ci nit ñëpp maanaam ñii mënees na leen def ay nawle li ñuy baax baax moo tax bi mu ci jotee rek ci Yonent sallam mu wax ne sëriñ si kat ñi ngi doon topp ñëpp ay weer lañ ak ay biddiw am nañu leer wax dëgg yàlla am nañ njëriñ waaye nag leeru biddiw ak weer bu ñu koy wax mooy jant bi dafa génnut waaye jant bi su xasee génn soxlaatuñ biddiw ak weer yi te nee na gis na jant bi te jant bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaa'i wal qamar jant bi génn ko tax na ba xoolatuma weer yi ak biddiw ndax soxlaatuma leen daal di dox ci loolu nag wéy ci ba ni ko suñu borom baaxee daañu baax ñi li ñu amoon ci seeni tarixa bopp mu am ko ndax xam ngeen tarixa yombut tarixa yi am ci alamul islam bi yëpp bëriwut fu mu ne daxawaat yi ci biir tarixa yi ñoo bëri maanaam benn tarixa boo am ay woote ci biir loolu moo bëri waaye tarixa yi bëriwul yu néew a néew la sax bëri na sax yu ñuy woowee ay tarixa yoo xam ne ay daawa lañ fi mu ne mu dox ci loolu kon moom sëñ bi ba suñ borom defal ko tarixaam muy kenn ku ñu njëkk a xam ci nit ku ñuul ku ko am moo tax daana wax taalibe ne leen lan yetu la sanadukum buum gi leen di jokkal yéen sallam du gudd ndax da ngeen naan man mii ne moom ne leen buum gi leen di jokkale yéen sallam du gudd ba fi mu ne nii mën nañoo gis ñoo xam ne seen diggante ak yéen sallam ñaari nit fi dox ñaar maanaam ku mel ne sëñ Muntaxa ci sëñ Basiru la jëlee mu jëlee ci sëñ Tuubaa mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom gis te fi mu ne gis ci suñu gox yi yëpp ku am lu yées juróom-benn jàpp juróom-ñetti nit yombut te sëñ bi la doon wax ne leen lan ngeen wala sanadukum bu ngeen ci jàppee buum gi leen di jokkale yéen sallallahu alayhi wasallam du gudd taxawaay boobu mu amoon nag ci xam le ne ngëneel ci loxo suñu borom la ne benn jamono moomuñ ko beneen ñàkk ko amul wenn xeet bu ko am beneen ñàkk ko loolu sëñ bi da koo jëf ba pare da cee fësal ñaari mbir yu am solo maanaam li ñuy wax ay rupture ay révolution yu am solo la ci def benn bi jëm ci wàllu xeet benn bi jëm ci wàllu jamono ndax bi jëm ci wàllu xeet
ok kon ñuy nuyu sëñ Hamza mo sëñ Sonia bu di ko siyaare di ko jox wàccuwaayam kon ñaari révolution yu am solo la Cheikh Khadim def ci jëf jooju mooy fësal na ci bu baax ne ngëneelu suñu borom amul benn xeet wu ko moom bàyyi weneen ngëneel tamit amul jenn jamono ju ko moom bàyyi yeneen mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahmi ne der wu ñuul kat tekki wut xel mu gàtt wala ñàkk a mën a àgg fenn fi ci xam-xam xam ngeen ci beneen Masaalikul Jinaan sax waxaat na fa lu gën a kawe ne fa laysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi xismi nekk nit ku ñuul kat teewut a mën a am maqaama ak daraja yu mag ci suñu borom loolu sëñ bi dagg ci ay xalaat bu juunu bu nit ñi amoon ci wàllu der bu ñuul mu wane foofu ne mbir mi ngëneelu suñu borom loolu néewut ci ay der bu ñuul ak der bu weex ak der bu xonq néewut ci loolu waaye mi ngi nekk rek ci pas-pas ci yitte ak ci góorgóorlu mu defaat beneen révolution bu am solo ci wàllu temps mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan ne wala tuxassis fadla rabbin xad ala lisi taqaddumin faqat fatajahala is rubbama uri fatan muaxara maa gaaba amman qablahu wa asura nekkat ngëneelu suñu borom bu ko jagleel rek ñi yàlla foog ni ñi mujj mënuñoo raw ñi jiitu woon daane déedéet léeg-léeg sax mën ngaa gis ku bokk ci ñu mujj ñi am ci daraja ak maqaama loo xam ne ñi jiitu woon sax amuñu lu toll noonu loolu lu am solo la ci sëñ bi def xam ngeen sëñ bi mooy kenn nit ku ñuul kuñ xam ku am tarixa boppam boo xam ne moo ko moomal boppam bi mu ñëwee dafa fekkoon nit ku ñuul ñu di ko xeeb ba am ci nit ñu ñuul ñi ñoo xam ne dañoo mujj xeeb seen bopp jàpp ne dañoo xeebu ñoom maanaam nit xam nga nit da nga ko xeeb ba mujj mu jàpp ne daa xeeb loolu dafa mujjoon am ñoom dal ci nit ñu mel ni sëñ bi mu ñëwee moom mu dagg jénge yi ndëpp mbir mi doxee weneen dox fent yoonu boppam wéy ci ba mujj ñëpp nangul ko mu nekk imaam ci biir jullit ñi ba ngeen di gis waa Madinal Munawwara jóge ca Xijaaz ñëw fekk si ko njaareen di sàkku si moom ñaan moom mi nit ku ñuul nekk fii ci Sénégal ay nit jóge ci wetu barab yi sallam ñëw di sàkku si moom ay ñaan mu jox leen loo xam ne sax dana leen bu ngeen demee na ngeen ko wékk ca barab ba muy lam leen njëkk a jox naa la ba loolu yitte ju kawe moo ko may tubaab yii nga xam ne duñ ay jullit mujj na ñëw di sàkku ci moom dimbal ba mu di leen dimbale ci lu dul benn du ñaar ba ci dévaluation boobu amoon mu joxe 500000 dimbale waa fii ndax xaalis bi waa fii koy jëriñoo at moom noonu président France 50000 la joxe bi sëñ bi joxe 500000 te jiite France 50000 la joxe te boobu mi ngi fii ci Sénégal waa Mauritanie lim leen doon dimbali kenn xamul nu mu toll pes boobu mu mujjoon a am sëñ bi gaalu xaalis dem ne woon gaal waa ko Cheikh Sidé ba léegi gaal gi ngeen ñoom xottu gaal gi mu ko diwoon ba mu fees mujj àgg foo xam ne ñëpp dañ koo jàppee imam ci biir diine ji li muy doon bokk ci ñu mujj ñi doon nit ku ñuul jëfinam taxawaayam yitteem ju kawee tax na ñëpp jàppee ko imam ñëpp jàppee ko kilifa ñëpp fonk tubaab bi ba ci seen loolu ñu taxawaloon conseil xaw ma lan des affaires musulmanes boole woon nañ ci sëñ bi muy kilifay jullit ñi donte mosu caada mosu ko yitteew si Ahmad bin Beddi ci kilifay tijaan yi gën a mag ci Mauritanie la bokkoon àggoon na ci wóolu sëñ bi donte du taalibe wóolu sëñ bi xam ne kii li muy woote dëgg la ba mu yónnee ci moom ne nee leen sëñ bi nee leen ko na ma nuyul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te buñ ma fayee na ma ko jottali sëñ bi teg ci ab diir yónnee fa ne leen nee leen ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy fay Cheikh Ahmad Tidiane yi mi ngi koy fay doomam Cheikh Mouhamadou Lamine nee na Cheikh Ahmad bin Beddi dañut ba ñu génnee àdduna saa bu ci xel mi demee mu yéemu ne cey ngir xam na ne li ko sëñ wax dëgg la keroog bi muy génn àdduna sëñ bi da cee def lu yéeme Cheikh doomam Cheikh Mouhamadou Lamine nee na dañoo xëy Cheikh Ahmad bin Beddi ci guddi gi la génn àdduna suba teel lañ xëy ndaw yi sëñ Tuubaa ñëw indaale ak xasida ne sëñ bi leen yabal nañ ñëw fekk si denc te yëgalaguñ ko kenn mu boole ci ak xasida wax ci wax yi doy waar ne Cheikh Ahmad bin Beddi bi muy génn àdduna Seydina Jibril wàcc na ànd nag nangami malaaka yu bari ñu ñëw ngir teralee ko loolu ba gunge ruum gi yóbbu ko ci kaw daan ne te loolu mi ngi ko amee rek ci menn mbir moom Cheikh Ahmad bin Beddi mooy li husni zannihi bil abdil xadim yi kaana lahu bi karamihil baaxil xadim nen li ko may rek mooy rafet jot bu rafet jot sëñ Tuubaa sëñ bi boole ci xasida laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmadu yaxruju li ahmada indallahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabu laysa yurtaju ba xasida gi jeex ne loolu lépp mi ngi ko amee ci rafet gi mu rafet njort la ci sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda kon loolu lépp ay bind la yuy fësal sëñ bi yitte ju kawe yi nga xamee ne amoon na ko te mu bokk ci bind yi nga xam ne jullit ñi dañ ko war a jàngal ci moom rawatina taalibe xam ngeen Cheikh Ibra Fall keroog bi muy ñëw di jéblu ci sëñ bi ci Mbàkke Kajoor foofu la yitte sëñ bi njëkk a feeñee bi mu ñëwee ci sëñ bi wax ko wax ju rëy ne ko man de sëriñ bi ma doon wër bu ma ñëwoon ba gis ne fii mooy barabam dama xam ne fii la sama yitte sama pas-pas dina ma may li ma bëgg si moom ma am nee na sëñ bi ne ko man de
yonent bi sallam laay roy li may wut ci moom laa koy wut. xam gi ma xam ne asamaan si mas na ko tiim benn bis, suuf si mas na cee teg tànk benn bis, loolu doy na ma sëkk ci li ma bëgg ci moom dinaa ko am. Cheikh Fall xam ne kii moom mooy waa ji, mu bàyyi mu jiitu mu topp ci ginnaawam. mag ñoo ñu toppoon ci Sëñ Tuubaa loolu lañ ko toppoon, daneen a jommal ci lépp, ñu xam ne moo leen fopp ci lépp, ñu bàyyi ko mu jiitu. toppewuñ ko juddu, toppewuñ ko xam-xam, toppewuñ ko alal, waaye dañ koo natt ci lépp, gis ne moo leen ci raw, ci pas-pas, ci xam-xam, ci gëm yàlla, ci doyloo yàlla, ci wéetal ko. ñu xam ne kii mooy waa ji, ñu bàyyi ko mu jiitu, ñu topp ci ginnaaw. yitte ju kawe jooju nag dañ ko war di jàngee ci sëriñ bi. feeñee ci loolu ma doon wax sànq, bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee ci Daaru Xuddus, lu mu wax mu ne ko bëggul lii, li mu bëgg daal mooy bokk ci kuréel gi topp ci moom rek. loolu yitte ju kawe fës na ci loolu, te mënoon naa doyloo rek lim gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xam ne askan wi ma am maa ko ci njëkk am, bu ko doyloo woon mu doy sëkk nag, bu ko doyloo woon mu doy sëkk. kon bind ngi foofu ci bépp jullit ci mu xam ne dunduk sëriñ bi war nañ cee jànge yitte ju kawe. beneen bi ci topp mooy bind buñ mën a jëlee ci ak dundam ci wàllu mbaax ak rafet jikko. loolu nag dama ciy jël rek seere soo xam ne ki ko seere du jullit, moo may gënal sax may jël ab jullit wala koo xam ne ci waa kër sëriñ bi la bokk. Antoine Le Sèvre benn tubaab la woon bu nekkoon Njaaréem boo xam dañ ko indi woon rek moom yitteem moo doon mu xam Cheikh Ahmadou Bamba bi li muy woote lan la dëgg-dëgg nga xam day sëñ ba sur ne léeg-léeg sax bu ñëw day bett sëñ di ko bëgg koo bett ba xam na ci fu mu koy fekk. nee na léeg-léeg am na bis boo xam bi muy ñëw daa am ku mu àndal kooku di dajje sàkkee muy dugg. nee na àggoon nañ ci ñoom taalibe yi ñenn ci taalibe yi ne sëñ bi ñaanal yàlla mu jëlee fi kii ndax ni mu lay def neexuñu. nee na sëñ bi muñ ne leen kii suñ borom daf maa xamal ne dafa ñëw rek ngir setal sama mbir. nee nañ mu jaaxal leen ndax kii ni mu melee ba pare di setal mbiram, waaye bi mu demee ba noppi ba bind rapport bi mu xam ci sëñ bi rapport bi gudd la, am na ci lu ñëw ci téere Omar Ba boobu. bi mu génnee rapport bi lañ xam ne lii la sëñ bi doon wax. ci biir rapport da ciy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mii nag li ne ci moom ci jikkoy rafet ak xol bu sell ak yéene ñëpp aw yiw, moo xam ab noonam wala xaritam, àgg na ci foo xam ne mbooleem ku ñuy tudd ci nit ñi jiitu woon buñ ko ci méngale moom mu jiitu ko ci moom mii. daane ñi ko gën a réer ci nit ñi mooy ñi nga xam ne mas nañ koo tumaal benn bis ne bëggoon na daray nguur wala daray àdduna. lii ki ko wax du jullit. kon loolu mooy wala ne jikko ju rafet jullit war na koo fonk saa su ne. xam ngeen sëñ bi wax na ne bi mu nekkee Gabon am na kenn ku nekkaloon ci tubaab yi ci njiit yi nekkoon foofu koo xam ne mbaax gi mu xam ci sëñ bi taxoon na buy dem mission waa këram sëñ bi la leen dénk. koo xam ne da nga ne dafa def dara ba nga jàpp ko indi ko fi ba pare booy dem di ko dénk sa waa kër, loolu mi ngi ci mi nan loolu lépp di wane ne mbaax gi suñu borom da ko bindaale mbaax da ko bindaale xàmmeewu ci ku ko bëgg ku ko bëggut. bokk na ci bind yi ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi it mooy ak nite ak dégg sa jamono. loolu dafa fees dell ci dunduk Cheikh Khadim radiyallahu anhu. nite maanaam xam jamono ji lim laaj nga def loolu. sëñ bi mu ñëwee fekk na ay jàmbaar yu mag jaar fi xeexal lislaam ba sonn. bi mu ñëwee daanaka mën nga ne jullit ñi ñaari xaaj lañu woon yi gën a fees ci kilifa yi. ñu gëm ne dañoo war a xeexal tubaab yi ñu jël seen gànnaay, ñooñu tubaab yi faagaagal nañ leen ñëpp ndax doole tolloo wut. ak ñeneen ñu gis ne biñ màndaxee diggante ceddo yi ak tubaab bi jàpp nañ ne tubaab yee tane ndax lu métti métti bàyyi nañ leen ñu jullee def yëfi fa ñu maslaa ak ñoom ñoo ci gën a bëri. xëy mën naa benn yu génn ci loolu. sëñ bi moom bàyyi ñaari yoon yi jëlum gànnaay waaye maslaa wut ak tubaab yi xàll yoonu boppam. mooy bi mu gis ne ni tubaab yi jiitu nañ ci gànnaay dafa dem jiitu leen ci xol yi ak ci xel yi mooy ci wàllu xam-xam. xam ne loolu beneen résistance la boo xam ne bu pacifique la du jël ngànnaay waaye buñ demee ba pënd bi wuri rek mooy ëpp le résultat. moo tax mu ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhaymin shahida. ndax xamoon na ne mbir yi foofu lay mujj moo tax bi mu ne bëri rek dafa samp ay daara samp ay nit seexal ay nit tasaare leen ci réew mi. mooy waral bi ñu ko yóbboo ci géej gi ba foog ne mbir yi jeex na fekk gars yi ñu ngi liggéey ci suuf bu ñëwee day mel ne benn acier buñ teg ci biir weñ rek bu yëkkatee lépp da koy topp. moo tax bu ñu ñëwee bi ñu ko indee daaru mën naan rek mbooloo mi toll noo xam ne tubaab da leen jaaxalaat ñu daal di daaw dalaat ci kawam yóbbu ko gànnaar. kon loolu it bind la boo xam ne nit ki war naa xam ne jamono ju ne rek rawatina ku bëgg a xeex say ak sa yelleef ak yooyu yëpp maanaam résistance daal mën naa am te violence du am loolu mën naa ne te Sëñ Tuubaa jàngale na ci aw yoon bu baax a baax. danañ jàngee ci ak dundam it mën a jéggale ak di suuxat jàmm te yàlla rek tax nag te yàlla rek tax doo jéggale ngir da ngaa amul pexe doo jéggale ngir ay calcul wala loolu waaye da ngay jéggale te yàlla rek tax. xam ngeen suñ borom sëñ bi wax na ci ay mbindam ne keroog bi mu génnee Mbàkke Baari suñ borom da ko booleeg ahlu Badr ne leen nañ ànd ak moom te saa bu ko noonu sonalee ba ñu war a réagir nañ ko def buñ ci waree dugg.
waaye sëñ bi dem na ba ñëw mës fa jëfandikoo ahlu badr gis nga da koy junj sax fa woon sa am ri li mu xew am ri ma ahli badr bilam ci raay jëfandikoo loolu mooy ku bëgg jàmm dëgg-dëgg am ngànnaay te nangoo ko jëfandikoo mën a jéggale lool tey jéggal te yàlla rek tax gis ngeen lim daj nga xam ne biñ ko yóbboo daat nee na tey sama kër ya wéet na tasaare nañ maag sama jabar bi teqale nañ ñu te lan dong ma ko yóbbee mooy li may liggéey yoon France ba xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li ma xil lazi anhu madiha xasir coono yu métti yooyu mu daj ko xam nga Sëñ Tuubaa du jàmbat ku dem bay wax tubaab ne leen kat tooñ ngeen jaamu yàlla bi tooñ ngeen ko ci loo xam ne tegu leen ko benn dëgg tooñ ngeen koo xam ne du fayu génn ngeen ko digg bëccëg ci njabootam mu daj ci coono yu dul jeex te tegu leen ko fenn zalamtumul abd allazi la yantaqib li nafsihi mujahidan lil muntaqib axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa xaasaahu lbala diggante boobu daj na ci lu ne ci ay mettit ak i tarsar daani leen waaye loolu lépp bi mu amee it li wajhi man anhu afa ankum afa jéggal na leen ngir yàlla ngir jëm yàlla topp leen dara nee na li fi des daal mooy mi ngi ñaan suñu borom rek mu defal ko li mu bëgg waaye jéggal na leen te yàlla rek tax waxoon na ne sax tolloon na ci mbindam foo xam ne suñu borom xamal na ko ne ko ndax nee na bi xasaay di jihaad yi doon bind di moolu tubaab yi àggoon na ci suñu borom xamal ko ne ko boo bawul mbind mi kuy ab yéefati na ci kaw suuf bu tuubu dina al ko mu jéggal leen bàyyi muy law anna ni lam atruk law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil isaaba lamaata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatubu li ilahi algaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi nee na suñu borom mujj na ma ahmadu boo bawul mbind mi kuy ab yéefat bu tuubu dinaa ko alak mu ne kon jéggal na leen te yàlla rek tax loolu ci bind yi wala jëlee ci bindu sëriñ bi la ci mën a jéggale moo tax fu ne dafay seeral suñu borom ne ko jéggal naa leen te yàlla rek tax washhad bi afuya anil balaaya afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sabaran lastu alfahum afawtu anil aadaai ma safrikal kali jéggal naa leen ak xol bu sedd guy jéggal naa leen te yàlla rek tax fu muy wax jéggal naa leen sax faaw la ci boole suñu borom xam ne yàllaa tax mu jéggal loolu bind la kon bu am solo moo tax gis ngeen li mu bindoon bi mu demee ba ñëw ne ku gis lii kat na xam ne ki ko bind jéggal na képp ku ko mas a tooñ te moom du ñaan yàlla ab tooñkat mi ngi ñaan suñu borom mu jéggal mboolem ay taalibeem di xamal ñëpp it ne li mu yéene taalibeem yi moom la yéene mbooleem jullit ñëpp loolu suñu tubaab bind na ko loolu bëgg jàmm foofu la ma leen ku ma tooñoon jéggal naa la du ma la ñaan yàlla sama waa kër li ma leen yéene moom laa yéene mbooleem jullit ñëpp loolu bind ngi ci ne kon jullit ñëpp ay mbokk lañ yéene yow jullit ñëpp it ñëpp a ko war def waaye rawatina ñu bokk ci waa kër sëriñ bi yéene ñëpp jàmm ji amul fu mu yem waxtu waa ngi sori waaye amul fu mu yem gis ngeen daarul man naan li mu doon métti métti bi ñuy ñëw di ko jàpp si mi ngi génn xasida rabbi bi maa yashaa di wax ci biir yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadid irham jami al wara yaa haadiyan rada yow suñu borom yow mi borom nguur gu mat gi yow mi nga xam ne weesu nga fooy fayantoo maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem bi def yëpp loolu bëgg jàmm foofu la mën a yem waaye nag lim doon bëgg jàmm yi beneen bind bu ñu mën a jël ci ak dundam mooy am fulla Sëñ Tuubaa ku am fulla loolu ci boppam lim doon lewet mën a nëbb mer du topp kenn teewut kenn du ko ñaaj li mu nekk ci biir liggéey fulla ji jamono saa su ne day feeñ moo tax Sëñ Basiru nekk na ne ba mu nekkee Gabon am na benn waaju fa nekkoon doon ko fontoo di ko dëngee am ku ñëw ci moom sëñ bi ne ko daal damaa bëggoon kii nga xool noo maslaak moom rek ndax ni mu lay def daal gënut ma bëggoon rek nga maslaak moom nee na sëñ bi ne ko soxlawu ma maslaak moom ndax jaat bi ñu koy def ñu ngi ko yett te leen mu noppi ne ko laa yaxtaaju ilaa musaalahatihi li annahu xaruba tamaamu naqsi taabutihi allazi yuqbaru bihi waa ji nee na ay fan yu néew lañ ci teg waaja feebar faatu sax dafa dee ci saasi nee na mu ñëw ci sëñ bi ne ko man daal sa mbir yéem na ma ndax waa ji ma doon wax ñu ngi noonu ñu def ci ak keesit néew jëmee ko Dakar faatu na yamqutuhu sultaanu wan nasara min yawmi fii taabuti qabrin saara amut sikk Sëñ Tuubaa ku ko xëyi tooñ bu yororee da nga koy gis amut sikk gis ngeen bi muy dem Gànnaar ci fulla ji Merlin mi nekkoon gouverneur général xam ngeen sëñ bi woo nañ ko ay yoon génn ndax amul ndigal Cheikh naa wul da benn naat bi mandal nee na bi mu jubee Merlin mu nuyu ko moom Cheikh naa mooy Cheikh Sidi yebaloon nee na bi ko sëñ bi jubee bëggoon nuyu Merlin dane non bañ na du nuyu sëñ bi moo xam bu ko nuyuwut bi mu ko nuyuwut moo xam di sëñ bi Sëñ Tuubaa gi ko nuyuwut yaa ko yëg waaye nee na bi mu ko nuyuwut Cheikh naa neen bi mu ko nuyuwut sëñ bi dafa wax ci kaw ne alhamdulillahi alladi mana hada al kafira min an yamassa jildi jildu alhamdulillahi alladi mana hada al kafira min an yamassa jildi jilduhu
ne sant naa yàlla mi nga xam ne dox na sama diggante ak yéefar bii ba yaramam laalul sama yaram ca kaw nen la ko wax. Cheikh naa ne bi ñu génnee sëñ bi da koy tooñ naa ko yaa Cheikh naa laxat baalaxta fil i'tizaar naa ko Cheikh naa nag ni nga wàcce sa bopp ëpp na nag yii kat ëpp na waaw Cheikh naa foofu la toll moo tax loolu di wane ne fulla ji Sëñ Tuubaa li muy baax baax li muy bëri bëri yéen ne fulla ji moom kenn du ko ñaan ci loolu it ci bind yi ñu war a jëlee ci moom ci la bokk. ma njëkkanteeg waxtu tuuti rek bokk na ci bind yi ñu ci mën a jëlit mooy sax ci say gëm-gëm ay principe sax ci Sëñ Tuubaa mës a soppi maanaam li mu déparé woon ba ni mu fi jógee mës a soppi ba mu fi nekkee jamonoy Sëñ Mor Anta Sali ba ni fi Sëñ Mor Anta Sali jógee ba ni mu fi jógee moom mës a soppi gis ngeen jamonoy Sëñ Mor Anta Sali xam ngeen xasida xaalu safi woon li ko indi woon mooy ay nit yu mu romboon rek dëkk bu Sëñ Mor Anta Sali demoon di fa gane muy dem di jàngi ànd ak maam Thierno bokk ab téeréem bi mu leen rombee nee na benn waaye xool ko am kum ne xanaa kii mooy seen mbokk mu wéré di ñu may dégg nee na kooku mbokkum sëñ bi kooku nag amul daal ni la mel daal ne seen ginnaaw bi lañ ko wax sëñ bi ci ko la romb rek bokk ab téeréem di jàngi nga ne kii wérut ci la binda xasida ko xaalu safihun li safi anhu basari wa rabati an zawil asiani fil bashari ba xasida gi jeex ba ca mujj ba muy wax na alhamdulillahi is kanat safahatuna idamatal wirdi wal azkari wal fikari su dee ndof gi mooy sax ci wird sax ci tudd yàlla sax ci kennal suñu borom ak di ko xalaat màggal bu dee loolu mooy ak ndof sant naa yàlla ci ndof gi ngeen wax damaa dof loolu mu sax ci loolu rek bi fi Sëñ Mor Anta Sali nekkee nga xam ne xam-xam dong moo ko yitteel li nit ñi nekk yitteelu ko bi fi Sëñ Mor Anta Sali nekkee Sàmba Lawbe Faal àggoon na ci jarbaatu Lat Joor sàkku ci moom mu ñëw féete ko fi Sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor mu jox ko ngànt ne ko doomi jullit yi ñëw di sàkku si xam-xam sama ngoor mayu ma baleen fi da ko wax loolu ngir rafetal rek ne ko sama ngoor mayu ma daal ma baleen fi di ñëw di ànd ak yow sax ci loolu noonu moo wéy bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee ñu waxoon ne ko nañ dem ci Lat Joor mu jox la place bi mu ko joxoon mu joxe ngànt ne leen man la azabu ila al umara wala argabu fi dunyahum wala atlubul karamata illa min allahi rabbil arbab ne leen man du ma dem ci buur yi seen mbir yitteelu ma te teraagal suñu borom dong laa koy sàkko mooy li muy wax xaalu li yarkat li awaabi salaatini taxus jawaari sa toog nii kulla maa xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya gayri al ilmi wa diini wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini nee nañ ma kat naa jàng jëm ci buur yi waaye ma ne leen nag man yàlla doy na ma te doyloo naa ko xooluma lu dul suñu borom wutuma lu dul moom ba waxte mujj ga nu mu koy waxee sax in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini su fekkee lii ma wan ginnaaw poñatum àdduna mii moo tax ñu di ma sikkal sikk soosu man bëgg naa ko amul sikk bëgg naa ko daal loolu mooy rek ni sëriñ bi doxee nga xam ne bi mu ne bëri àdduna dafa daw wut si ko mu wan ko ginnaaw mu dox ba yàgg àdduna newaat kër newaat cëpp ci kanam mu wan ko ginnaaw bañ ko faale mooy li muy wax ci mun a wiru surul aqbalati dunya ilaya qablu wa bi'duha fa zala anil kablu moo tax gis ngeen ci njaareem bi Cheikh Fall dajeeg sëñ Fallu ci kër sëñ mag radiyallahu anhu nee na sëñ mag bi jox leen ndab dugg ci biir ne leen nañ xewlu Cheikh Fall nanguutu xewlu ne sëñ Fallu xewlu ba noppi bi sëñ mag bi génnaatee de laata muy génn bi sëñ Fall di xewlu ba yàgg mu xool Cheikh Fall ne ko joxuñ ko sëñ bi ne ko moom yéen ñi ko xamoon démb ci Mbàkke Kajoor ak tey ndax am na lu sopp ko ci moom nee na Cheikh Fall ne tekk ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu sopp ko ci moom de xanaa karaw gi la bu njëkk da ko daan bàyyi muy sëq te léegi da koy wat ne ko loolu daal laa xam ci lu sopp ko ci moom sëñ Fall nee na bi ñu wax loolu la sëñ mag bi génn ñëw daal ne xewlu ngeen mu ne Cheikh Fall nee na sëñ Fall ne ko nee na naa xewlu ba noppi daal sëñ bi ci baatin bu rëy mu ne ko tey Ibra Fall moom de Mbàkke Kajoor ba léegi dara sopp ko ci moom loolu fës na ci bu baax sëriñ bi ne naka jekk ci loolu la sax mës a soppi ku ñu ko xam ñëpp loolu la ñuy wax mës a soppi kon bind ngi ci ne nit ki lim xool ba xam ne lii mooy dëgg mooy lu baax dara waru ko cee jóge bu juróom wéet moom képp la bu juróom wéet moom képp it da cee war a sax ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi ay bind ngi nii yoo xam ne mën nañ ko jëlee ci jëflante bi war a am diggante nit ak ay mbokkam mooy ñàkk a xeeb say mbokk li suñ boo xam ne nit ku ne mën naa ñett mbokkam waaye mun leen ñett nit ku ne mën naa ëpp ay mbokkam waaye mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn mën naa raw ay mbokkam waaye su àndut ak ñoom aw doxinam du rafet moo tax gis ngeen kooku ñëwoon ci moom ku sant Mbàkke ne ko ñun dañoo jaaxle ndax daañu dañ ne yow amoo mbokk te ñun yow dong lañ am sëñ bi joxoñ ko ne ko bu ma ko waxati gisoo kenn ko am ci mbokk kooku commencé bi mu ne ko waaye nag képp ku ñaan sama mbokk la ku ne lam baax la képp lañ bokk ma ak moom bu ngeen xoolee ci bataaxal yi muy bindanteen ñi mbokkal da ciy fésal lool mbokk gi mu amante ak ñoom
ku mel ne sëñ Mor Jaara ilaykum ayyuha shaqiq Cheikh Mouhamad Diarra yow mi ma bokkal ñaari waajur alamu Ibrahim alamu Cheikh Ibrahim muy sëñ Mbàkke Kajoor yabna ammati wa xaali yow sama doomi nijaay yow sama doomi bàjjen sëñ Mbàkke Buso ila axihi allazi lam yuxaalifu fi sigarihi wala fi kibarihi Ibrahima ibni walidi lii maa ngi ko bind sama mbokk mi nga xam ne ci ndaw ak magam mësa juwe ak man Ibrahima mi nga xam ne ñoo bokk wenn waajur wu góor muy maam Cerno gis ngeen sëñ Buso bi ayyuha cheikh wal xill wal xaal yow sama xarit sama nijaay sama sëriñ ngir jàng na ci moom gis ngeen bi muy bind am na ñu bind yaa ixwaani wa asaari yooyu yëpp day wane ne sëñ bi comme ci bind ñi may wax ñëpp doo ci gis kenn ko bind ab bataaxal sëñ bi moom ba di ko tudd mbokk gi ndax ñoom ab sëriñ lañ ko jàpp xam nañ ne ko sëñ borom nangu nañ ko waaye moom moo leen bëgg a wan ne mbokk gi dafay nekkoon laata lii ci dañ ko war a sàmm wéer ko kon loolu bind ngi ci ne nit nu mu mën a mel ci xam-xam ci alal ci daraja ci barke ay mbokkam da leen war a fonk te war leen a xet loolu bind la boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bokk na ci bind yiñ ci mën a jël ba léegi it lii moom naa ko tëb rek ndax xam naa ne waxtu kii na bii mooy ñi nga xam ne ay sëriñ lañ te duñ suñuy sëriñ nu ñu leen war a jàppe sëriñ yi ci lislaam te duñ suñuy sëriñ loolu sëñ bi jàngale ci ne ni ñu leen war dox ak ñoom rek bil i'tiqaadi taam wa husni zanni wa adamil i'tiraad ñett yooyu ñu gëm leen maanaam dëggal leen rafet jot ci ñoom te bañ leen a dingat donte duñ suñuy sëriñ moo tax gis ngeen ci Masaalikul Jinaan muy wax fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaa'un intama ila al-jilaani aw intama li ahmad at-tijaani aw li siwaahuma min al-aqtaab is kulluhum qat'an ala sawaabi ne wird yëpp bu ci nit ki jàpp te tënku ci sàrt yi mu ngi ko jëmee ci suñu borom sëriñ sëpp ci dëgg lañ ne ci lu baax lañ ne ci lu baax lañ doon woote yemut ci loolu moom sëñ bi waaye dafa mujj sax wax taalibe mi ne leen fu ngeen gis ak ñaan wala wird bu jógee ci nit ku baax may naa leen ngeen jëfandikoo loolu ci Sëñ Tuubaa du ma ne ci moom dong nga koy déggee waaye néewaa na am na ci tariixa yoo xam ne sax boo ci nekkee di yenn yi dañ na koy tere far te loolu luñ mën a layal la luñ xam la waaye moom daa wax sax ne leen wa amma ahzabul aqtaab wa daawaatu saalihin fa azintu lakum bi isticmaali fa azintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuh ñaan yi jógee ci sëriñ si ak seen ahzaab yi lu ngeen ci mën a jëfandikoo may naa leen ngeen jëfandikoo loolu mooy dëgg-dëgg ubbi ko dëgg-dëgg yi xool lislaam te bàyyi parparloo ci biir lislaam bi yemul foofu wit yëpp da ko doon jëfandikoo ba mujj wax ne ñi yori tariixa ñëpp gërëm nañ ko radiya anni sibtuhu al-Jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu Xaliful Hasan radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu Mubil Jaani ne ñett ñooñu gërëm nañ ko ñooñu bu ñu ko gërëm mooy ñi yor tariixa ñëpp gërëm nañ ko ne ñu suñ borom gërëm ñëpp gërëm nañ ko ne xulafaa al-arbaa gërëm nañ ko radiya anni al-xulafaa al-arbaa xustu ridal muqarrabiin al-mutbaa ne suñ borom waa xulafaa al-arbaa xulafaa rashid gërëm nañ ko ñu suñ borom tànn ñëpp gërëm nañ ko moo tax loolu bind la boo xam ne war nañ koo jëlee ci sëñ bi ci nekkat da ngay am sab sëriñ jàpp ko waaye sëriñ sëpp nga nangu leen te bañ leen a diingat bind bi it mooy suñu diggante ak suñu mbokki jullit yépp rek ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom fu ñu féete li ñu war a jàpp rek mooy li suñu boo xam ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat jullit ñëpp ñu góor ñi ngi jigéen ñi samay mbokk lañ wax ñaan suñu borom ne ko na ko may mu yéene ñëpp aw yiw wa agrina bi xubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin nanga ma def ma bëgg jullit ñëpp yéggi foofu sax ba sol bu avocat ci kanam suñu borom bi défendre jullit ñi wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuaxisum bi kusri zanbihim ba bay di jeex ñii kat bu leen topp fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad buñ la moyee it seen xol yi moom yow képp lañ gëm xam nañu yaay yàlla yaa fi nekk buñ la moyee it dañoo topp seen bakkan rek kon jéggal leen ne ko nag sa yërmande gii boo leen ko joxee du la wàññi dara te ñoom buñ ci jotut seen dara du baax kon maa ngi la ñaan nga jéggal leen fala tuaxisum bi ma laa yanqusuk wala humu habil lazi laa yanfau àgg ci wax suñu borom ne ko kat laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aksarta li jadwaaka ne ko kat xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam bii amuñu kenn ku dul yow waxin bi muy wax ak suñu borom sax da ngay xam ne dafa am tawfeex maanaam yow mi nga xam ne kat sa xéewal li bari na ci man ba mun ma koo lim maa ngi lay wax nag nga gestu xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam gestu leen ndax amuñu ko dul yow Sëñ Tuubaa ni muy ñaanee suñu borom sax ndimbal da ci am da ngay xam ni ñaan gi buy noppi moom ñaan gi nangu ndax fi mu ko yaaru shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadiril gafurir rahim inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali bari na yum ciy wax fa inni laimun asirul hawa wa aasin walakin ilahi halim ba buy wax ak yonent sax yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati
haasi mubayaatun ila yawmi liqa, yow sama soppe bi, yow sama ki ma sopp, lii kat ab jaayante la, maa ngi ko jaayante ak yow ba ba ñuy daje ak yow. nga xam ne fi buy wax sax da ngay xam ne kii daa am tawfeex ci anam gi muy waxe. bi ma ciy mujjee rek mooy ay bind yoo xam ne nag kilifa war na koo am ci digganteem ak ñi mu yilif. bi ci jiitu mooy kilifa gune bu jiilifee ak njabootam war naa am seen yërmande. loolu danañ ko jàngee ci dunduk sëñ bi. yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnika alxasin wa shamlaj maa, suñ borom murid yi maa ngi lay ñaan nga dajale leen, nga boole leen ñu nekk benn, aar leen te buñ teqali ko, yërëm leen bu ñu amee ay jafe-jafe lu mu ci mën da ko ciy def. gis ngeen ba mu nekkee ca Gabon suñ Lampañ Sekk ak suñ ba ca des ñaar lañ, am na fu ñu leen yóbboon Luango, ñu bind bataaxal yónnee ko suñ boobu suñ baa ngi Gabon di ko wax ni ko tubaab yi dañoo indi fii wax ay wax daal di ko wax seen mbir. sëñ bi nee na bi ma jotee seen bataaxal rek aslamat alaya dunia wa takaddara waxti shafaqatan lahuma, nee na àdduna dafa lëndëm këriis ci man, ma nekkatuma ci jàmm daal ndax yërëm naa leen, ndax xam naa tubaab bi bu baax a baax te xam naa ne mën nañ leen def lu tax seen ngëm ak seen pas-pas seen borom am lu ci sëkk. nee na dafa maa fekk may bind ak xasida ci saasi damaa soppi ni ma doon bindee ñaanal leen. yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajuru shakka. yow miy jéggale bakkaar yi, yow miy tinkil jéngi jullit ñi te musal leen ci lépp lu mën a indi jiixi jaaxa ci pas-pas bu ñu war a am seen diggante ak yow. loolu kilifa diine daa am boobu responsabilité bu ko yëgee ak bu ko yëgut. yërmande ji mu war a am ci ñi nga xam ne da leen a jaboote. ak nosu sëñ Tuubaa jàngale na ci lu bare dëkk yi mu sos, jëwriñ yi mu doon sanc yi mu doon samp, maam Cheikh Anta fee Daaru Salaam, sëñ Mbàkke Buso bi muy dem Mbàkke Baari mu bàyyi ko Tuubaa, borom Daaru Mooti yore daaray xam-xam ji, sëñ Abdourahmane yore daaray alxuraan ji, bi muy dem ci géej gi mu jël njaboot gi teg ko ci loxol maam Cerno. yooyu nosu googu noonu loolu bind la bu ñu war a jàngee ci sëñ bi. li mu bëgg mu leer ci moom boo xoolee Matlabul Fawzayni nga xam ne kii li mu bëgg leer na ci moom, maanaam mashru' bi am na ruya vision bu leer, am na manhaj muy méthode bi mu koy jaar xam na ko, am na wax yi tamit ci lim soxla ngir mën a jëf loolu. waaye fonk diisoo bokk na ci li kilifa yi war a jàngee ci dunduk sëriñ bi, mooy fonk diisoo ak ñi nga yëlif donte yàlla leen yëlif. li Sëriñ Mbàkke Buso di wax naan képp ku bëri li muy diisoo lam yaadam inda sawaabi maadihan wa inda alxata'i anzira. képp koo xam day diisoo bëri lu muy diisoo bu jëfee bu dee noonu la nit ñi danañ ko tàgg, bu juumee danañ ko jéggal ndax koy diisoo la. Sëriñ Tuubaa gis ngeen école ba mu yor franco mouride sax bi ñu ko bëggee ubbi njaareem dafa dajale mag ñi laaj leen seen xalaat. ci tënk rek xalaat Sëriñ Mbàkke Buso lañ mujj jël bi mu ne nangu nañ ñu ubbi fi daara ji waaye ñoom ñu jàngale ñun ñu tubaab bi di jàngale ñun ñu wéy di yar. loolu 1912 ubbi woon nañ ko Mbàkke Bawol gi sax école bi amoon na ci Mbàkke Bawol gi ginnaaw bi. waaye it bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee it mooy ku yilif ak njaboot war nga di leen àttu saa yoo ko jaree, saa boo leen war a wax dëgg nga yaar ci digg bi nag. xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa déclaration bi mu njëkk a def Mbàkke Baari fit moo ko may, ndax ñi fi nekkoon ñëpp xam-xam moo leen fi indi woon, mu xëy ne képp ku fi xam-xam képp indi woon man ngaa yeewi ko, ñi ëpp dañoo dem ñun ñoo fa des. Sëriñ Basiru nee na bi mu nekkee fii ci Touba mas naa yónnee Daaru Salaam ku ñu wax Sëriñ Ablaye Jaw ne ko boo demee neel fere ku fi àdduna képp indi mën naa dem, ku fi àllaaxira képp indi mën naa dem, ku fi àdduna ak àllaaxira indi mën ngaa dem, ku fi yàlla képp indi nag mën ngaa toog. loolu ku ko waxante ji bu subaa doo gis kenn, ndax mbooloo mi kenn nekk fi ak junni nekk fi ñoo yem ci moom, ci dëgg rek lay ànd ak ñoom. loolu maanaam di wax lu leer bu ñu ko waree wax loolu bind la ci kilifa yi war a jàngee ci Cheikh Xadim. gis ngeen rakki Lat Joor yoo jébaloon Biram Kodde bi mu jébaloo ci moom da ko ne la nga jëlee woon ci xareb Sàmba Sadio da ngay dem delloo lépp ma doog a nangu njébal, boo ko defut du ma ko nangu. ak li ci topp lépp nag ci ay xëccoo ki yëf-yëfaan ba Lat Joor sax xelam nekkoon na ci dal ci kaw sëñ bi, mujj bi mu am sens dal ci kaw. yooyu yëpp day wane ne naka jekk li Sëriñ Mbàkke Buso waxoon ne wallahi ma ahidna xattu yuqiru ala almanakiri yuqiru ala albatili aw yaskutu ala almanakir la xaifan wala gafilan. ne Sëriñ Tuubaa ñun ñu ko xamal mësuñu koo gis mu nangu ab safaan wala mu noppi ci naka su dul noonu, du ci noppi ngir ki ko def da koo jege, du ci noppi ngir liñ jëf dafa tuuti. saa bu ñu defee naka su dul noonu ci saas day àtt. si mel la mi joon mi ngi nettali ne am na bis ci njaareem waa barsàq yi toog am benn soxna bu leen seet si sëñ baa ngi leen dégg ñu ngi ci ginnaawam soriwuñ ko lool, soxna sa di jëw ba yàgg rek sëñ bi gëdd leen. nee na bi mu tàmbalee jëw moom waa barsàq yi dañuy waxatuñ ndax xam nañ ne sëñ bi da koy bañ, waaye nee na sëñ bi dafa jug gëdd leen rek ñu daw ñoom ñëpp daw
nee na sëñ bi basan gi ndaw sa toogoon da ko indilul taal ko ci keroog ne basan gi mu toogoon nañ ko lakk. loolu lu kawe la ci jëw maanaam jëw niñ ko tuutalee léegi ak moom mu àgg ko foofu basan gi mu toogoon sa la ko taal. loolu ci bind yi ñu war a jëlee ci loolu la bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy kilifa diine ak kilifa aada ni ñu war a jëflanteel mooy noonu sëñ bi waxoon rek ni mu doon jëflante ak ñoom mooy di leen laabire di leen wax dëgg di séq ak ñoom jàmm ngeen jaboot gi yéen a ko séq waaye saa bu leen waree laabire mu laabire leen bu leen di laabire mu leen fàttali leen fi ba ak di leen fàttali seen ëllëg ku xool bataaxal boobu mu yónnee woon ku mel ni Amadou Ma Xureja wala bi mu yónnee woon Sàmbalaw ba Jaay loolu fees na ci lool bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy kilifa njaboot kilifa akum njabootam rek nu mu war a jëflante ak ñoom mooy li sëñ bi bataaxal bu mu bindoon yónnee ko mag ñëpp. waaye damay wax ne ñëpp ñu sàkk xam-xam bi ñu wax si biir si ñëpp sama amitu la wax ne ñi gën a àdduna benn dars ma ko desewoon ci risaal soxna Fatou ñoom si ba nekk ci géej gi ba jox si la doon bind ne nañ ko jàngal ndax da ko bëggoon a jàngal te fekk ko fi ne nañ ko jàngal soxna Fatou Diop gis ngeen sëñ ma nee na bind na juróomi kaamil waa bar sax yi daanaka ñoom ñëpp noonu lañu mel loolu lépp di wane ne daana yittewoo lool njaboot gi ñu di leen jàngal ak ñu am xam-xam ñu xam seen xam-xamu diine. kon su ma bëggee tëj rek ci juróomi minute mën nañoo wax ne rek bind yi ëpp solo daal yu ñu mën a jàngee ci dunduk sëñ bi mooy jullit ñi war nañoo fonk mbokk jullit gi dox seen diggante war nañ ko fonk war nañ koo bàyyi xel xam ne suñ borom a leen ko boole te lu ñu war a sàmm la jullit ñëpp ay mbokk lañ ndax loolu suñ tubaab yi wax naan xot ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa nga xam ne day jéggi sax xeetu yu saasam di wax ne mbindeef yëpp rek yow mi nga xam ne seen maam Adama yaa ko bindoon na nga leen yërëm ñoom ñëpp kon loolu bind la ndax am na fu muy waxee naan shaghalat ni ibadatu rabbil alamin wa xidmatu xayril alamin wal ishtighalu bi masalihil alamin an nisaa'il alamin jaamu yàlla liggéeyal yonent bi sallam ak jëriñ bindee fi ñett yi ñoo tax ba taluma di mbiccoo ak di mbaaloo loolu bind la ci ab murit war naa fex boo tam jot war nañ cee jàngee ni ñu ko waxee sànq nit ku nekk mu dégg jamonoom xam fi jamono toll muy doxee noonu ndax li Sëñ Saaliw waxoon nañ àdduna ab tëli la tëli bi nag ni nga ko fekk rek noonu nga ci mën a dawee boo fekkee ay pax ci ay pax ngay daw boo fekkee mu tàlli ci lu tàlli ngay daw boo fekkee ay doodaan it ci ay doodaan rek ngay mën a daw kon jamono ju ne it ñi xam ne mbir yi dañ ko war a dëppale ak jamono wàññiwu ci dara nañ tënku rek ci njàngaleem lislaam wattandiku lépp lu jëm ci parparloo ci wàllu pas-pas ak diine ndax sëñ bi ne woon na man itaxasa inna wa innama fala yuaadi muslima maanaam inna sheytaan lakum aduwwun ak innamal mu'minuuna ixwa ne ñaar yi ku ko bàyyi xel doo noonoo kenn mooy seytaan li alxuraan wax ne seytaane seenum mooy seenum noonu ne na noonu bi leer na ak li mu wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ ak li mu wax ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allah bu leen ko noonoo na ngeen ko def mbokk kunu muhibbina alxuyura li jamia xalqi ilahina al muqaddimi al badia mbindee fi suñu borom yëpp na ngeen leen yéene yiw te na ngeen leen yéene ak mbaax war nañoo jàng ci mbindum ci dunduk sëriñ bi it jikko ju rafet xeex ñàkk xeexuk réer sëñ bi lim sampoon ci ay daara lim wutoon ci ay téere xam ngeen daara ji sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ bi lim ci daje woon ci ay téere kenn mësu koo gis ci gox bi muy daara ji nga xam ne bëggoon na ko indi fii ci Touba te Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ko nii muy lu am solo ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom sëñ Mountakha ba fekk njëriñu lu bare bari ci daara ji daara joojo yeneen yi fi nekk yëpp muy Azhar muy yoneen yëpp yooyu dafa dugg ci li nga xam ne lu sofu la ci bind bi sëñ bi jàngale woon ci xeex ak réer ndax loolu moo ko fi indi woon muy inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa mooy ci xam-xam ak jikkoy rafet ci lay liggéey la yàlla. kon su ma doon tënk rek ndax waxtu wi sax maa ngi jàll benn ba ñaari minutes mooy ne daal dundu Cheikhul Khadim gi dund gu barkeel la dund gu fees dal ak njariñ la dund goo xam ne kenn mës a gis lu ni mel ci njariñ ci yiw ci fees dal ak mbaax ci fees dal ak ay bind yu ñu mën a jariñoo loolu taxoon na ba mu waxal boppam ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri dund gii ma suñu borom defal gu ni mel kenn dootu ko gis ci kenn ne loolu nag suñu borom defaluma ko man waaye dafa bokk ci xarbaax yi mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci bind bu ñuy jëlee ci dunduk sëriñ bi ci la bokk ak li mu waxit ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya
képp ku am toq ci xam dara ci suñu borom ak ci ndimbalam xam nga ne man ci kéemtaani suñu borom yi ci laa bokk. wax ne lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw nii du ma sikki sàkk mukk ci ne dëkkaaleeb suñu borom laa te damay sax di doon kéemtaan ci mboolem bi def yëpp. Sëñ Tuubaa mooy kéemtaan goo xam ne loo ko gën a xam mu lay gën a yéem. Sëñ Tuubaa loo ko gën a xam mu lay gën a yéem. portable bi muy doog a génn di photo da doon yéem ñëpp léegi kenn ñëpp xam nañ ko miin nañ ko waaye Sëñ Tuubaa safaan bi la loo ko gën a xam di ko gën a jege mu lay gën a yéem. kon nag li ci am solo rek mooy ñu xam ne daal suñu borom bi muy séddale ñun ñii bokk ci waa kër sëriñ bi sédd nañu fàttewuñu te sédd nañu lu rëy sédd nañu cër boo xam ne ku ko bokkut ak ñun am na lu ñu la gañee ndabul Sëñ Tuubaa li ku ci sukk dara rëccu la. kon nañ ko jàpp ak suñu téeméeri loxo bañ cee dellu ginnaaw xam ne koo xam ne boo taxee ci moom texe àdduna ak alaxira bu la ci suñu borom boole war nga koo sant ni ñu koy santee nag mooy defar suñuy jikko kenn ku nekk ci ñun fexe ba mel melokaan woo xam ne ku la gis xemmeem sëriñ bi loolu rek mooy li ñu mën a defal sëñ bi amul lenn lu ñu ko mën a defal fi mu ne lu dul defar suñuy jëmm ba ku ñu gis xemmeem Sëñ Tuubaa te loolu kenn ku nekk ci ñun rek mën na ci dara li Sëñ Abdou Lahad waxoon ne ku ne da ngay jàpp ne aw sayu matt la kenn attunu say wi waaye ku ne da nga ci yor genn matt goo xam ne booy tëdd gàdd ko booy taxaw gàdd ko booy toog yor ko booy nelaw gàdd ko ca kaw waaye bu mu laal suuf mukk mu li Sëñ Muntaxa waxoon ne bu mu laal suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moom Cheikh Mamadou Muntaxa ba yéene yi mu bëgg a defal sëriñ bi yëpp mu àggale ko ñoo maa ngi siyaare kilifa yi fi teew yëpp di ko tàmbalee ci suñu waajur sëñ Hamzatu Mbàkke ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp wax ji xam naa jaxasoo na li ma waajaloon it wax dëgg matut àggut xëy na it mbokk yi ni ñu ko doon xaale waroon naa gën nii waaye rek moom mi ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabarakallah